salaamaaleykum tey dañ ñëw indi bon dama leen di présenter onduleur hybride di cavea velocity solaire donc modèle bi moo nekk nii IVPS 148 donc parallèle unité mu ngi nii 6 PCS rack power 10 000 VA 8000 watts waaw 8000 watts donc NW mooy kilo 50 et quelques kilos 60 et quelques waaw 7,7 donc size maanaam taille bi moo nekk nii 680 sur 100 sur 400 lan 477 300 et quelques donc numéro de série baa nekk nii waaw bi si kii bi di cavea la donc fi lay génne day ànd ak benn régulateur de charge donc régulateur de charge baa nekk ni régulateur de charge velocity solar donc intelligent system fast charging speed ngeen xamee ko noonu donc daj nañ kii bi ibbi nañ suñu kees donc luñ ci njëkk fekk am na day am câble de connexion 35 millimètres 35 50 waaw bi 50 la 50 millimètres donc 50 millimètres lay nekk parce que comme 63 ampères la donc 50 millimètres le câble de connexion bi la pour mise en parallèle yi mooy bornier de protection yi donc onduleur baa ngi nii inverter charger mooy courant donc guide baa ngi nii user guide maanaam guide d'utilisateur user guide mooy guide utilisateur solar inverter solaire inverseur ok parallèle guide donc pour boo koy def parallèle mise en parallèle parce que mën nga ko def triphasé mën nga ko def waaw mënoo tri xam nga jëndaat yeneen kat yu mel nii def ko triphasé mais yi benn bi one brick la de waaw benn bi lu tuuti moo des mu mot one brick ok donc naa leen wan installation bi montage bi ok réglage yeeg yëpp incha allah ok il faut ñu sottante xalaat pour Sénégal affaire yi xaw a avancé